C'est le Bon Sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le Bon Sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le Bon Sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le Bon Sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internet c'est le Bon TV kon am mbokkum réew mi ci seen waxtaan yi leen tàmm di defal fii ci la chaîne du peuple ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal c'est le Bon TV tey nag ñu war a waxtaanee actualité comme d'habitude ñu am gan gu màgg nga xam ne ñoom ñoo xew temps yi mooy sëriñu daara yi donc nag sëriñu daara yi moom temps yi ñooy def buzz donc nag ñu am ci koo xamante ni mooy sëñ Abdoulaye Dieng ñu naan ko Dieng Saala yu nekk sëriñu daara fii ci Kër Mbaye Fall tey ñu war a waxtaanee actualité comme ñoom ñooy actualité dinañ waxtaanee seen mouvement bu bees bu tàq bu ñu teg tuddee ko mouvement doomu daara bokk patriote nekk ay patriote aussi Pastef mais diabolisation bi nga xam ni ñu ngi koy dégg ci ñu koy jëmale ci këru diine yi ñu ngi diaboliser benn parti politique wala particulièrement Ousmane Sonko di ko taxé du murit des fois nga dégg ñu ne gëmul tarixa yi des fois nga dégg ñu koy diaboliser wala di ko mel ni lu koy jaxaseeg këru diine yi defe naa ñoom ñii di ay nitu diine je pense que du ñu fekk koo xam ni bëggul diine wala bëggul këru mag ñu baax ñi ñuy ànd ak moom loolu dinañ leen ci laaj mais aussi troisième mandat bi nga xamante ni incertitude la jur daanaka ñëpp jàpp nañ ni loolu rek moo mën a taal réew mi donc bu ñu boolee lépp muy actualité Sénégal balaa ñuy sori ñu ne ko asalaamaaleykum sëñ Abdallah Dieng. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi zawil fadli wal jah. ilahi ya rabbi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa baad. mbokkum réew mi konaa maa ngi lay fay nuyoo. di fay képp koo xamante ni rek internet la ci C'est le Bon TV muy site boo xamante ni dafa ñëw ngir rénover muy def lu am solo itam ci milieu bi nga xamante ni moom mooy milieu médiatique yàggut fi waaye itam defar na fi lu bëree bëri yàggu fi waaye def na fi liggéey bu am solo tey jii am na ñu bëri ñuy jàngee leneen ak lu bëri ci politique di ci xam lu bëree bëri à travers scène bii la kon ñoo ngi leen di ndokkeel ci liggéey bi di leen gën a encourager ni ñu leen fekkee neex nañu di ñaan yàlla na yàlla gën a yokk kër gi ci barke Yonent bi alayhi salaatu wassalaam di am mbégte ak kontaante ñëw ci émission bi comme ni nga ko waxee maa ngi lay ziyaare bu baax. jërëjëf sëñ Abdallah Dieng jërëjëf encore une fois li mu wax nañ ko ci fekk si ndax dooley jën ndox la dooley saxaar raay la mais dooley site internet chaîne YouTube abonnement commentaire partagé kon képp koo xam ne nitu daara nga képp ku bëgg dëgg képp koo xamante ni bëgg nga Sénégal ñu ngi lay ñaan nga daw abonné C'est le Bon TV ndax sénégalais yi rek la fi nekkal dëgg dong la fi nekkal sëñ Abdallah maa ngi lay nuyu ginnaaw bi ñu la fayee aussi si sa nuyoo bu tedd bi ñu ngi lay laaj sëriñu daara ak politique dañ doon wax ni sëriñu daara yi nañ toog seen daara yi jàngale ba barki démb rek dégg nañ benn député nekk assemblée nationale ne sëriñ bu fi yemul ba ñëw ci politique bi dinañ la yemale sa place xam nga loolu defe naa dégg nañ ko yéen ngeen dégg loolu yëpp doon ay nitu daara doon ay nitu xam-xam ngeen ñëw wàcc ci langue politique bi ba loolu risqué woo leen ñu xëy di leen saaga wala ñu leen di wax lu naka sudul noonu. waaw alhamdulilahi rabbil alamin dama jàpp ne mag ñi fi jiite woon dañ leen a beddi woon ñu nangu ko leen a beddi ñaara mën a am fekk ñu beddi leen fekk ñu xam ne dañ leen a beddi wala ñu beddi leen te yëguñ ne dañ leen a beddi wala ñu beddi leen ñu yëg ne dañ leen a beddi waaye ñu ragal ku leen a wax dara. ñan lañ beddi. mooy sëriñu daara yi jiitu woon ci réew mi depuis ay 1960 ak 1970 ñun dañ ñoo beddi woon rek ñun nag biñ ñëwee nekk génération bu bees ñu ne ñun lan moo tax ñu ne ñu yéen ay sëriñu daara ngeen ci réew mi ngeen dëkk waaye nag dafa am fu ñu leen classé foofu rek ngeen war a yem ko naa mooy ci jàkka ji di jiite nit ñi ci dëj di jullee néew yi
ak ci jàkka yi di takk sëy yi ak ci ngénte yi. est-ce que du foofu mooy seen place tamit. non du foofu mooy suñ place su fekkee ne yem nañ foofu ñun gàttañ lu nañ si tànk yi nga xamante ni moom lañ waroon a roy ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndax ñun benn royukaay la ñu yàlla royloo te kooku mooy royukaay bi mat royukaay mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam. yonent bi da doon politique ba sàmba na ci demba lan mooy politique nag mooy li am solo. ak lan moo méngoo ban politique moo méngoo ak politique yonent bi ndax ñoom politique bi ñu doon def ñoom ñi fi nekkoon depuis 1960 ak li ko jiitu woon ba jooni yàlla tey ji ndax seen politique boobu dafa méngoo ak politique yonent bi su ma koy tontu dama naan déedéet. kon boo gisee mais yéen ci politique boobu ngeen dugg. déedéet ñun xam nañ bu baax fu ñu teg suñ tànk ko naa fu ñu teg suñ tànk dañ koo yàgg a topp di ko seetantal di ko xool di ko xoolaat di ko topp ci zahir di ko topp ci baatin ba gis ne kii mooy waa ji ba gis ne ñun ki ñuy wër muy def politique bi doon yonent bi di def muy kenn la kooku kenn la mooy président Ousmane Sonko te loolu moo indi tey modap mooy mouvement doomu daara patriotique patriote loolu moo ko indi tey. mais ñun dañu jàppoon ni skiri diine yi waruñu féete mais yéen ngeen ñëw fekk politiciens yi bari lool. ngeen ñëfi ñëpp daal di topp Ousmane Sonko est-ce que ñu jàpp ni yéen tëddee wu leen njaaxaanaay. loolu mooy tëddee njaaxaanaay mooy nga seet lu baax jàpp ca. loolu mooy tëddee njaaxaanaay leneen li daa bon kon. leneen li baaxut. ndax ñun yàgg Ousmane Sonko yeneen politicien amul beneen politicien bu nekk ci réew mi jàppal loolu bu ginnaaw Ousmane Sonko amul politicien buy exister ci réew mi ndax li réew mi depuis 1960 réew maa ngi fi demul dikkul Ousmane Sonko moo fi ñëw teg fi lu leer loo xamante ni wane na ne su fekkee ne jox nañ ko réew mi dina jaalare réew mi fi doomi réew mi bëgg réew mi jëm mooy dina teg réew mi ba nga xamante ni kii baa doolo dina yëg réew mi ci boppam waaye réew mi mooy réew mi nga xamante ni ki néew fi doole moom bàkkaar la ku fi néew doole moom na nga xam ne sa àq doo ko mus a jot te loolu mooy jafe-jafe bi nga xamante ni réew mi ñu ngi koy dund kon ñun dañoo ñëw ngir jël si suñu wàll ci li nga xamante ni moom mooy réew mi dañoo ñëw ngir jël ko bu baax a baax dañ koy séddoo. non du question séddoo waaye dañoo ñëw indi suñ participation ñun noonu lañ ko tuddee indi suñ participation ci liggéey bi réew mi duut beñe ba ñu koy séddoo du li nga xamante ni moom mooy omelette ba ñu koy séddoo waaye réew mi dafa nekk loo xamante ni entité bu nekk dafa war a indi participation am ngir ñu mën a développer réew mi. waaw mais da nga ne Ousmane Sonko daf fi teg lu leer lan la fi Ousmane Sonko teg lu leer. lu ñeneen ñi tegul ba ngeen ñëw ne mouvement doomu daaro patriotique. Pastef. lan la fi teg lu leer. waaw dafa am. lan la leen góndee daal. waaw dafa am benn woykat bu ko woy keroog méttinu Kër Massar bi ba mu weesoo ba li ko inspiré mu woy ko nag daf ne Ousmane Sonko dafa toog ci télé ci Zik FM wala Sen TV mu ne man liggéey naa ci gouvernement bu Sénégal fukki at ak juróom képp koo xam ne xamal nga ma ne lekk naa benn fukki dërëmu Sénégal génnee ko képp koo xam ne mus nga maa jox ma jël foofu daf ma amal solo mus nga maa jox ma jël kon mus nañ koo tànte ngir jox waaye mooy ger te yonent bi daf ne képp man ghashafa laysa minna képp kuñ ger ak kuy ger bokkoo ci ñun Ousmane Sonko ne kenn mësumaa ger ci réew mi kenn mësumaa jox benn dërëm ma jël ko waaye mësumaa sàcc alalu réew mi muy fukki at ak juróom loolu du caaxaan am na ñuñ fi wooyee kilifa diina ci réew mi ñemewuñ toog si télé wax ko. mais léegi loolu lu koy prouver. li koy prouver mooy comme que wane na loolu ci fukki at ak juróom te réew mi li koy defar moom mooy njub réew mi li koy defar mooy bañ a sàcc alalu réew mi réew mi li koy defar moom mooy jëlee fi corruption moo tax woykat bi ne ko ida sabaqal fiaalu anil kalaami sa narju baadaha xusnal xitaami loolu la woyoon Sonko mu ne ko yow sa jëf dafa jiitu sa wax moo tax manees na njortu ginnaaw suñ la joxee réew mi après di nga ko defar ndax yow da nga jëf ba pare door ñoo wax politiciens yi nag fii dañ ñoo dëkkee di ñu dikk suñ jotee réew mi di ñu dikk wala dañ ñuy dëkkee di ñu dikk buñ jotee réew mi di ñu menacé ak di ñu nax loolu rek lañ fi dëkkee woon. jërëjëf sëñ Abdallah kàddu yi am na solo te xam naa ni ku la déglu dina xam ni xam ngeen fi ngeen jëm te li ngeen dugg it xam ngeen ko waaye dama ne Ousmane Sonko est-ce que nit yi tamit ne yéen tamit da ngeen a bëgg a fallu wala ngeen gis ni il est présidentiable moo gën a jege ci yor nguur gi 2024 ngeen bëgg a nguuru ñëw wéeru ci kawam. non du loolu ñun su fekkoon ne bëgg a nguuru rek am na fu gën a nooy am na foo xamante ni boo fa weeroo moom moo gën a nooy mooy système bii nekk fii système bii nga xamante ni da nga gis ñenn ci sëriñ su ndaw si ak ñenn ci sëriñ daara yi naan la système bi mooy système mu toog muy dox te ñoom loolu lañ bëgg liñ bëgg mooy réew mi kilifa diine yi ñoom ñoo ko téye réew mi doomu daara yi ñoom ñoo ko téye économiquement religieusement spirituellement doomi daara yi ñoom ñoo ko téye kon ñooñu soo fexee ba beddi leen wala nga fexe ba peeg leen téye leen xam nga ne téye nga réew mi
kon ñoom bu ñu sañoon ñun benn ñu fexe ba téye ñu peeg ñu téye ñu wala boog ñu fexe ba beddi ñu ñun nag nanguwuñ ko ñu peeg téye ñu nanguwuñ itam ku ñu beddi waaye dañoo soxla koo xamante ni pare na pour defar réew mi rek ñu jàppale ko mu defar réew mi. dëgg la mais mënuñu jàpp ni aussi comme li ngeen wax ni kon daanaka mu ngi mel ni kon c'est la première fois daara ak politique nekk benn wala. oui c'est la première fois ñu gis mouvement boo xam ne dafay wuyoo doomi daara ñëw former benn mouvement tàbbi ci ab parti politique ndax suñ na doomi daara yàgg nañ si politique ki nga xamante ni moom mooy Mawlaa Cheikh Ahmad Tidiane Al Maktoum yàgg na di politique ñoom sëñ Mbacke Gaynde Fatma yàgg nañ di politique ak ñeneen ak ñeneen ñoom Serigne Mahmoud Niass bu Kaolack yàgg nañ di politique kon politique bi sëriñu daara yàgg nañ ci waaye da ngay leader bi moo doon nekk sëriñu daara waaye fii nag sympathisants yi ak ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay militants ñoom ñoo constitué wu daal di tëgg benn mouvement comme ni ñu koy waxee mouvement des enseignants mouvement des lutteurs mouvement des nangam bii nag mouvement des doomu daara la. kon c'est une première. c'est une première tey la musa am. ay sëriñu daara ak seen i ndongo dajaloo ne dañuy bokk ci parti politique. li ci gën a doy waar nag li ci gën a doy waar mooy kilifa diine këru diine yi réew mi yépp a ci bokk. keroog boo ñëwoon loolu moo taxoon ma bëgg waa C'est Bon TV ñëw ndax yéen a téye réew mi nag ci wàllu média kon keroog bëggoon naa ngeen ñëw daal di koy jël waaye jeexagul di ngeen ñëw ndax ñu ngi jubli ci yeneen i liggéey insha allah boo demee bisu keroog bi doomi daara yëpp a fa daje këru diine yëpp nga fay fekk entité yi yëpp nga fay fekk ñu nga fekk fa nag ay nit ñu pare nekkuñ ay nit ñoo xamante ni dañuy say ay borog yara ay kurus rek toog de déedéet ñi nga fa fekk mooy ay xale yu pare set wecc ci wàllu yàlla nekk ay jaamukatu yàlla nekk ay jàngkatu alquran waaye xam li xew ci réew mi te pare nag ngir yéen Ousmane Sonko mi yóbbu ko palais de la République. ndax da ngeen koy yóbbu rek bàyyi ko fa wala da ngeen di ànd ak moom gouverneur Ndori. ñun dañuy ànd ak moom Ousmane Sonko fu mu woote dañ koy wuyu dañuy ànd ak moom yóbbu ko gunge ko mu yore réew mi. ndax ñun kuñ yóbbu ñoo lay accompagner nga liggéey réew mi dañ lay yóbbu accompagner la nga liggéey réew mi ndax nee naa la réew mi doomi daara yi ñoo ko téye économiquement boo xoolee tey économique bi li ci ëpp doole doomi daara yi ñoo ko yore kon ñooñu su fekkee ne bëgg nga liggéey réew mi mënoo leen a beddi loolu moo tax Ousmane Sonko ci programme am nga fekk ci mu jël si pàcc wu am solo njukkalee ko diine moo xam diiney l'islam moo xam diiney chrétien mu ne au lieu que mu ne man sama programme bii ma indi nga xamante ni moom mooy la solution du Sénégal mu ne boo ñëwee da nga ci fekk pàcc wu am solo mu ñeel diine moo xam muy diine l'islam wala muy diine chrétien ñu ne ko lan la mu ne man su ma ñëwee du ma fi nekk di nexanteeg nit ñi maanaam benn xew-xew am na ñu yenu ay malet daal di ko yóbbul ay sëriñ wala ñu yenu ay malet yóbbu ko ci église bi wala ñu yenu ay malet di ko jox ab kilifa diine waaye kilifa diine bu nekk ci réew mi dañuy fexe ba taxawal ay kuréel yoo xamante ni ñoom ñooy saytu diine ji di vote comme ni ñuy votelee école bi di ko votelee hôpital bi ay budget di ko def ci diine ji mu ne ndax nit ki ni nga ko war a dimbalee mu jàng nga dimbale ko mu faju noonu nga ko war a dimbalee muy dundal ruuxam ak dundal jaamu yàlla ci pas-pasam kon kooku nga xamante kooku bu waxee loolu da ngay xam ne kii li muy wax xam na ko ndax xam ne ne nit mënul dund rek ci yaramam ndax loolu du dund bu doon loolu kon tubaab bi ñoo ñuy gën a nekk ci jàmm te nekkuñ ci jàmm waaye xam na ne nit ki dafa war a dund ci ruuxam dund ci yaramam dund ci léppam. léegi moom amul est-ce que aussi tamit du ngeen ko xalaatal ne ko ñi jàng école ni ñu amee sañ-sañ ak ni ñu amee wàll ci budget Sénégal ñi jàng ñi bëgg seen doom jàng alxuraan aussi état war na préparer dara pour jàngale ko to alxuraan yi ak ñiy jàng alxuraan parce que boo xoolee Sénégal ku amul loo fayee sa doom du jàng alxuraan wala nga yóbbu ko daara mu yelwaani est-ce que état aussi warul organiser wu de telle sorte que ñi bëgg a jàng nasaraan état subventionné ko mais ñi bëgg a jàng alxuraan wala leneen aussi état xam ne ñooñu ci société bi lañ bokk. waaw xam nga ku dem ba ne damay voter assemblée nationale benn budget boo xamante ni dafay ñeel diine ji ñeel njàng mi wax diine wax jàng kon loolu su ko waxee xam nañ ne njàng mi la ak organisation yi nga xamante ni mooy organisation islamique yi xew ci réew mi yëpp da ciy taxaw ñun loolu xam nañ bu baax a baax fi ñu jëm ak moom ndax ñun tamit dañoo yor suñu ay projet yooyu dañ doon làmb di xool ñan ñoo yor ay projet yu méngoo ak suñu projet. yan façon projet ngeen yor. ñun projet yi ñu yor mooy fexe ba daara ji mu jot ak xam ci li nga xamante ni moom mooy réew mi mooy comme ni nga ko waxee xale bi su fekkee ne papa jur na doom bëgg kii jàng français bëgg kii jàng alquran mu jël ki mu bëgg mu jàng alquran àq bi kee am
ak yelleef bi kee am ñu jox ko kii itam ñu joxee ko noonu waaye fii bu amee kenn kuñ bedd ci réew mi mooy jàngkati alxuraan yi ñoom rek lañ fi beddi amul keneen kuñ fi beddi boddi konte bi ñuy wax ci réew mi su fekkee ne am na kenn kuñ fi beddi jàngkati alxuraan bi fotu kan la fotu état bi la wala yéen jàngkati alxuraan yéen a jëlu seen responsabilité non fotu état bi la ñun jàngkati alxuraan yi suñ jëlutoon suñ responsabilité kon li alxuraan am ci jamono yi du am boo xoolee Sénégal bi mu nekkee Sénégal ba tey ndam yi alquran am ci at yi mosu koo am kon loolu jànkata alquran. non mais waxuma woon ndam li mais est-ce que nekkul yéen a désintéressé wu woon ci politique bi jàpp ni politique lu bon la yéen du seen cër. ñu nax leen ci loolu ba heure bi parce que politique c'est l'art de bien gérer la cité. loolu laa waxoon ci njalben nga ma ne ñun liñ ñu naxee woon mooy yéen waroo leen a bokk. yéen da ngeen a dem leen ci jàkka yi armeel yi takk se yi ak nangam yem leen foofu. noonu lañ ñu naxee woon nangoo yem foofu. waaw ñun ñu nangoo yem foofu. waaye ñun tey jamono moo ñu wan ne suñ fa yemee liñ bëgg duñ ko am te suñ fa yemee suñu responsabilité jëluñ ko te képp na koo xamante ni yaa ngi dund ci àddina jëloo say responsabilité na nga xam ne boo taxawee ci kanamu yàlla dala koy laaj ndax masuliyaat li yàlla teg ku taxaw ci kanamam yi nga waroon a jël sa responsabilité te jëloo ko yàlla dala koy laaj ala kulli xaalin kon xam nañ ne ñun lii yemul rek ci li nga xamante ni moom mooy dugg ci politique di yuuxu nekk militant ay dem noono yemul ci loolu ñun li Ousmane Sonko wax lañ gëm politique jaamu yàlla la. don de soi pour la patrie. don de soi pour la patrie. jërëjëf joxe sa bopp ngir sa réew. ngir sa réew joxe sa bopp ngir sa réew te nga jàppee ko jaamu yàlla dégg nga moom toujours da koy wax politique bi yaakaaruma si dara soxlawuma si dara te loolu bu ko waxee neex naa gëm Ousmane Sonko bu bëggoon a sàcc. bu bëggoon a bëri alal. bu bëggoon a bëri xaalis. bu bëggoon a dund ci avion yi di dem Dubai ak Qatar di dem di ñëw dina ko am. waaye moom préféré wul loolu li mu préféré mooy jub ak jubal li mu préféré mooy dëggu ak dëggal li mu préféré mooy ñi nga xamante ni mooy sàcckate alalu réew mi ñu delloo ko ci réew mi ba baadoo lay mën a dund ci jàmm. jërëjëf sëñ Abdallah jërëjëf ci leeral yi je pense que ku la déglu xam ngeen fi ngeen jëm. te xam ngeen aussi lan mooy seen responsabilité parce que moom lu mooy nañ tubaab dana sens de la responsabilité heureusement ba éveil de conscience am na bu demee ba doomu daara yi jóg jox seen bëgg a jël seen cër ndax politiciens yi dañu amoon lu ñu réussir li ñu réussiroon mooy réduire nañ langue politique bi boo gisee réduire mooy dañ koo xatal bonal ko nag ba mu bon saltel ko ba mu salte ba nga xam ne ki set danaan man su ma defee politique dañ may boole ci ñoom léegi réduire boobu duñ ko réduire nag c'est systématique maanaam dañ ci jublu ne ñoom kese ñu nekk fi boo xoolee 1960 ba léegi les mêmes façons les mêmes types de personnes rek ñoo nekk loolu nag li taxoon mu am parce que dañ koo salteel ba mu salte ba ku baax seexlu ko te loolu li tax ñu def ko ñoom ñoo ci ko ci jublu ngir ñu bakkook ñoom mais si tu ne fais pas la politique te fait. Si tu ne fais pas la politique benn politicien mooy dem bu bon. politique am ndomba tànk di décider à votre place. kon je pense que jël bi ngeen jël seen responsabilité yéen doomu daara yi man dama leen ciy encouragé. beneen bi ñu si gis doguma la mooy ñun dañoo gis ne ñun ñu ngi ci daara ji di jàngale di defar xale yi nekk ci jumaa yi di waxtaan di waxtaanee diine ji nekk ci daayira yi nekk ci màggal gi te terewul réew mi nit ñaa ngi gën a bon ñu xam ne kon ñun fi ñuy defaree gars yi ak fa ñuy yàqee moo sori. ñun gars yi li ñuy yàqee assemblée lañ koy yàqee te foofu pour nga yegg fa il faut nga dugg ci politique bi gars yi li ñuy yàqee ci ministère yi lañ koy yàqee loolu pour nga yegg fi il faut nga am responsabilité il faut nga jël say responsabilité kon donc saa yuñ lay yemloo ci terrain bii rek na nga xam ne nax nañ la kon ñun fi ñuy woo doomi daara yi mooy ku nekk na nga jël sa responsabilité ku nekk na nga jël sa responsabilité ngir wuyu si boo gisee keneen ku mel ni Sonko jëlal boo gisee keneen kuy woote lii Sonko di woote te muy dëgg jëlal ñun moom lu baax rek lañ soxla te lu baax loolu ci Sonko lañ ko gis. mbaa waajal ngeen seen bopp ndax si sama introduction nee naa la am na benn membre Benno Bokk Yaakaar bu ñuy wax Ami Ñibi taxaw na dal ci kaw Serigne Moustapha Sy taxaw tamit menacé bépp Serigne ne képp ku fi téewul sa Serigne mook xaw ma Thérèse Faye képp ku fi téewul sa Serigne bu ñëwee ci langue politique bi dinañ ko defanteeg moom ndax ñun Macky Sall lañ gëm te ku dépassé Macky Sall ñu dépassé sa Serigne est-ce que yéen it aussi bàyyi ngeen xel ni langue politique bi ngeen ñëw mën nañ leen cee dépassé wala ñu wax leen ci wax ju ñaaw. waaw ñun moom bañuñ ko ñu wax ju ñaaw wax dëgg yàlla man bañu ma ko ma saaga ci politique bañu ma ko ma wax ju ñaaw mais man duma ko def léegi nag ki koy def kooku sénégalais dinañ ko àtte sénégalais yi moom ñoo ngi fii te ñoo ngi àtte nit ñi ñoo ngi xool ñi nga xamante ni ñooy wax lu rafet te di ko jëf ñoo ngi xool ñi nga xamante ni ñoom ñooy woote jàmm ci réew mi te di ko jëf bañ koo woote nag ca cadre naafeq ndax réew mi li fi naafeq gi dafa bëri torop nag nga gis kuy toog naan jàmm te alors ko deful jàmm nga gis kuy toog naan jàmm te ki mu war a wax defal jàmm waxu ko keneen lay waxal kon ki yor jàmm ji nañ ko wax donc ñun bañuñ ko ñu saaga ci politique bañuñ ko ñu wax ju ñaaw amul problème mais en tout cas loolu yëpp pour ñu mën ko xeex il faut ñu ñëw ci terrain bi
ñun nangootuñ ku ñuy génnee ci maydaan bi naan toogee leen ne la ñu organiser leen toogee leen ne la xaar seen wàll loolu xaaratuñ ko dañuy dugg ci politique bi bu laajee raak sax dinañ summi suñ dolakay te raak. raak de mën naa déet bu ko laajee. lu nekk mën na xew nag. xeex ak ndongo daara wóorul de lu ñun keroog dañ ko wax ci kanamu Sonko mu leer. booy daan nañ xeex ak ay ndongo daara mais seen xeex du jeex de. déedéet du jeex ñun dañuy xeexee ci kaw di xeexee ci suuf di sànni di matt lu nekk la ñuy def non keroog dañ ko wax ci keroog dañ ko wax ci kanamu Sonko mu leer ñu ne ko ñun su fekkee ne guddi jot na dañuy ñaan dañuy wàccee kaamil dañuy def ay dog hasbunallah wa ni'mal wakil dinañ la jàngal ayatul kursi yi 350 waaye bu ñu la woowee tribunal dañuy jóg ànd ak yow ndax ñaan da nga koy accompagner Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy moo ko doon wax mu ne ñaan boo ko ñaanee da nga koy accompagner ngir yàlla man la jox li nga xamante ni mënaloo ko sa bopp kon ñun bu ñuy ñaan su jotee itam ñu def leneen li nga xamante ni ñaan gi loolu moo koy accompagner dañ koy def. mais leneen loolu ba duñ leen comme ñu ngi naan Ousmane Sonko ñu mu àndal dañoo violent dañuy foofu laay defee transition sax ñu dugg ci diabolisation bi ñu koy diaboliser ñu ne dañuy saaga sëriñ si dañuy yéen nan ngeen di fekkee parti boo xam ne gëmuñu sëriñ si gëmuñu mag ñi ba pare dañoo violent di wootee fippu yéen ngeen ay nitu diine te diine ku ko wax jàmm ngeen ànd ak moom. waaw diabolisation bi moom li nga ci wax dafa am solo xam nga ñoom dañoo xëy ne Sonko ab salafiste la salafiste mooy as-salafu saalih mooy ñi nga xamante ni ñoo ñëw ginnaaw yonantu bi ne ñoom yonantu bi rek lañ gëmuñ leneen. mais salafiste lu baax la wala lu baax la. salafiste lu baax la mais xam nga baat bi am na mufradaat yoo xamante ni mooy vocabulaire yoo xamante ni tubaab bi dañ ko diaboliser par exemple boo jëlee baatu jihaad xam nga tey foo ko tudd nit ñi dañuy siggi xool la. dañ lay jàppee nitu fitna. voilà dañ lay jàppee nitu fitna as-salaf boo ko tuddee tey nit ñi dañ lay xoolaat loolu tubaab yi ñoom ñoo réussir ci diaboliser baat bi vocabulaire bi ba mu bon waaye salaf lu baax la salafu saalax mooy ñi jàll te baax. ay waaye ndaw Samb ñi jàll te baax te rafetal. mais Sénégal nit ñi di bañ a doon salafiste. yàlla ne inna allazina amanu wa amilu salihaati salafu saalax mooy ñi jàll te rafetal te baaxal. jaamu yàlla rafetal mais Abdallah mën naa la laaj. kon est-ce que yéen jàngalekat yi. est-ce que fayiroo leen seen mission. dañoo fayir parce que moo bu mel ni salafiste ni ñu ko diaboliser fii ci Sénégal. te maa ngi doo xam li muy tekki vrai sens am du terme am. waa kay yéen ñi borom xam-xam yi est-ce que yéen seen devoir dëgg yéen a ngi koy def. waa xam nga pour jàngal askan wi. ñu nekk dafa am ñu leen di teewal ñun dafa am ñenn ci ñu doon teewal ñu jëlut seen responsabilité ci leeral yenn mbir yi. ñi nga xamante ni ñoom la yàlla mayoon kàddu ñu mën a teew ci télé mën a teew ci rajo ñooñu ñoo waroon a xeex bi ba leeral mbir yi leeral ko nit ñi waaye li ma la doon wax sànq ci lay dikkaat. mooy salafiste bi. waaw ñoom dañoo xëy ne Ousmane Sonko salafiste la maanaam si salaf ñiy xeex guddi di yor jaasi ak i nangam ci ñooñu la bokk. loolu du salaf loolu doxut loolu non moo bi ak niñ koy interpréter bokkut. loolu mooy coow li moo bi ak niñ koy interpréter bokkut. interprétation lan mooy jihaad. jihaad mooy ñaari jihaad moo am yonent bi daf ne jihaadul nafsi ak jihaad bi nga xamante ni moom mooy jihaadul akbar ak jihaadul asgar ñu ne ko lan mooy jihaadul akbar jihaad bu mag bi mu ne jihaad bu mag bi mooy xeex ak sa bakkan jihaadul asgar moom mooy jël jaasi dem xeex. lii rek mooy jihaad ñaar yooyu yëpp l'islam da koo validé. ñaar yooyu yëpp l'islam da koo validé yonent bi jihaadam bu mujj daf ne léegi nag pare nañ ci jihaad bu ndaw bi ñu ngi jëm ci jihaad bu mag bi. jihaad bu ñu ne ko lan mooy jihaad bu mag mu ne xeex ak sa bakkan. xeex ak sa bakkan nag mooy lan xeex ak sa bakkan da ngay xeex ak sa bakkan waaye nga xeex ak ku nar a noot sa bakkan da ngay xeex ak sa bakkan xeexal sa bakkan loolu moom mooy jihaad kon ñoom dañoo diaboliser Ousmane Sonko ne ko salafiste la jàllut ñu ne ko ibaadu la jàllut ñaar yooyu te baax na te ñaar yooyu yëpp yu baax la xoolal ibaadu wa ibaadu rrahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawnan wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama yàlla nee na wa ibadur rahman ñi ñuy woowee ibadur rahman mooy alladina mooy ña nga xam ne yamshuuna ñoo ngay dox alal ardi ci kaw suuf si waaye xaw nañ di wàccee seen bopp. kon lii mooy ibaadu. lii mooy ibaadu. léegi boo demee ci suuratul Furqaan moom la ñuy diaboliser moo tax ma ne dañuy jël mot bi jox ko beneen interprétation. yàlla nañu yàlla yërëm. yàlla nañu yàlla yërëm wa ibadur rahmani alladina yamshuuna alal ardi hawnan xoolal mu ne wa ida xaatabahum aljahiluuna qaalu salaama way réeri suñ leen woowee ci caaxaan ibaadu yi ne leen ñun qaalu salaama nekk leen ci jàmm ñu nekk ci jàmm. lii mooy baatu ibaadu kon mooy dañ koy jël jox ko beneen interprétation kon ñaari yëpp salaf bi du doxut ni nga xamante ni moom mooy ibaadu bi doxut ñu ne ko léegi sàcc la boobu tamit doxut ñu xam ne bii du dox ñu ne ko léegi violeur la ñu xam ne boobu doxut ñu ne léegi aw fenkat la foofu lañ toll déformation. nee nañ du murit gis naa benn sëriñ bu ñuy wax sëñ Xaadim Buso imaam la imaamu New York la woon mooy ki nekkoon jàkkaarloo keroog. mais teewam bi nag xam naa xaw na maa jaaxal. xam naa day laal ci clair meen yi xaw naa ma tee bi imaam la waaye leer na nañ macha allah wala muy leeru kurus gi. mais dafa taxaw di wax loo xam ni ñëpp dañoo tiit. ñooñu ci taalibe Mariam Faye Sall yi lañ bokk.
Mariam Sall dafa am ay taalibe. waaw maa la ko wax. ay xaadim bu soog nangami nangam. maamam Cheikh Ahmadou Bamba moo ne isil muridu la yuridu abada ghayra rida rahmani haysu qasada. maamam Cheikh Ahmadou Bamba nee na murid mooy ki nga xamante ni mooy ki namm yàlla Ousmane Sonko lan la. léegi murid nan lañ koy xàmmewee déjà. murid li parce que moom en tant que kilifa te dégg naa sëñ Baara nee na docteur la ku jàng la ku am xam-xam la bokk na sax ci ñi war a jiite jumaay Touba ndax nee na magu baayam mooy jiite jumaay Touba. xam naa ko man xam naa ko kon kooku jàng na. xam naa ko comment se fait-il que ñu toog di def ay débat de bas étage. man moom xam naa pour bëgg a neexal peut-être nguur wala bëgg a diaboliser Ousmane Sonko. waaw loolu laa ba toog naan Ousmane Sonko du murid léegi murid nu ñu koy xàmmee déjà. murid de su fekkee ne dañuy vrai sens du terme mooy murid mooy jullit nit li mu waroon a wax kay léegi moom waru doon a wax ne Ousmane Sonko du murid dafa waroon a wax ne du jullit foofu la juumee. foofu la ko mën a xasee daal. foofu la ko mën a xasee waaye du murid loolu du xas. bëggum bu nekkoon murid nekk jullit. waaw léegi ki mënul nekk murid te nekkoo jullit. ñàkk nekk murid du xas. waa léegi est-ce que bari na njariñ sax. ñu naan politicien bi wala njiitu réew bi murid la wala parce que ñun ki ñu njëkk a jiite daanaka moom gëmul Muhammadu Rasulullah. waaw diabolisation la rek koo mën a nangul koo xam ne gëmul yonant bi sallallahu alayhi wa sallam mu mën la jiite ay ñaar fukki at. teg fi ku ko neex kooku dem ni kooku xamul lu mu doon. Ousmane Sonko mu doon murid mu doon jullit wala mu doon chrétien wala mu doon salafiste est-ce que bari na njariñ est-ce que ñun loolu lañ koy doyee. xam nga ñun ñi mouvement doomi daara ñun yonent bi lañ gëm. alquran lañ gëm yàlla lañ gëm suñ sëriñ si waaye Ousmane Sonko bu gëmul woon dara mën a defar réew mi dañ koy dimbali. waaw je pense que est-ce que débat bi nekkul foofu. li ma jaaxal mooy kooku borom xam-xam la est-ce que niveau de débat am war na baa de telle sorte que muy jam bëgg a jam Ousmane Sonko ci doo murid. est-ce que loolu war na argument bu solide la. pour détruire quelqu'un. waaw xam nga maamam Cheikh Ahmadou Bamba nee na. xam-xam moom mooy njub xam-xam bu àndut ak njub kenn du ko woowee xam-xam leneen la xom-xom la waaye du xam-xam. kon moom jàng ak dégg du benn jàng ak jub du benn ñoom ñëpp jàng nañ waaye ay taalibe Mariam Faye Sall lañ moom xam nañ ko Mariam Faye Sall moo ko yor. loolu kon man mooy li may wax man mooy xam-xam wala pexe bu ñu mën a défendre Macky Sall wàccut loolu. kon boo amee xam-xam di défendre Macky Sall sa niveau day wàcc. nit ñi dañ lay bañ gis nga Macky Sall moom boo bëggee dégg dëgg Macky Sall fii mu toll ci réew mi Macky Sall yàlla sédd na ko nguur jox ko dooley nguur ne ko doxalal Macky Sall wëlbati loolu def ko benn arme boo xamante ni da koy jël di ko utiliser di si dóor sénégalais yi yàlla moo jëloon xolu doomu aadama yi xar ko dugal ci Macky Sall qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla nee na yàlla moom mooy joxe nguur yàlla tu'til mulka man tasha maa ko ragal mu ne wa tanzi'ul mulka mimman tasha xoolal ni muy joxe nguur waaye nee na bu koy nangu da koy goxi bi mu la koy jox da kaa jël jox la rek waaye nee na bu koy nangu xam na ne nguur dafa neex nee na da koy goxi léegi goxi boobu naka lay demee goxi bi xam nga naka la koy defee bi mu lay jox nguur gi daa xar xoru doomu aadama yi dugal la fa gis nga bu koy goxi da ngay génn day xaraat xol yi génnee la Macky Sall instant yi dafa génn ci xolu sénégalais yi loolu mooy li wér. foofu la ñuy defee transition parce que li ñu desee juróomi minute la matatu ko sax ci 3e mandat bi. yow yaa ngi naan da koo goqi mais keroog ni mu def Thiès. yaa ngi naan Macky Sall nit ñi bëggatuñ ko. mais keroog ni mu def Thiès ak seen mitinu Pikine bi. ak tamit yaakaar nga ni est-ce que waa ji pare na pour dem. waaw man moom pare pour dem ak ñàkk a pare pour dem rek moo fi sës Macky Sall day dem à partir 25 février 2024 Macky Sall du nekk président au Sénégal. wala kulli xaalin Macky Sall du nekk président Sénégal loolu fan nga ko teg ci xam-xam fu leer laa ko teg. Macky Sall fekkee juridiquement mënu ko bu forcé du dem. mais mbokkam yi naan xaw ma kenkan naa xaw ma 7 ans. waaw ñooñu ay fenkat lañ xam nga yow 2012 mënoo fi taxaw ngeen baal ma ci kàddu gi mënoo taxaw 2012 daal di xeex 3e mandat nga ñëw tey bëgg koo daganalaat mënul xaraam 2012 daal di dagan tey. mais moom nee na benn mandat la dafa gum de bu njëkk ba kay laa xamul. waaw ñooñu ko koo lebaloon. waaw xanaa 7 ans yi moom keroog wax naa ko benn waay ma ne ko 7 ans yi moom xanaa Macky da doon gént 7 ans yi xanaa gént la te gént sax boo géntee di sa seeg jigéen boo xëyee da ngay sangu ji koo fekkee dafa gént bu dee gént la nañu ko wax gént sax ma ne la boo géntee di seeg jigéen am lu génn ci boo xëyee du dëgg waaye am na ci bànneex ay am nga bànneex léegi kay moom nañu wax rek 7 ans yi moom fan la koy dugal yàlla yërëm 7 ans yi fan la koy dugal léegi nag li nga gis Thiès ay sëriñ ba gis daal dugg na ci gaal gu bëri fi des sëriñ daara yi ay ndongo daara billaay wallaay da cee xamul dara sax gis nga li ko doon songu yëpp sedd na waaye lii songu ko nii démb Serigne Bara Ndiaye wax na ko lii songu ko nii xamul lu mu xam nga man Serigne Dia daara li tax ma ragal leen dañoo solidarité
ñun taaxale dañ daan xeex ak ay taalibe mais seen xeex du jeex te dañoo nangoo bari. gis nga ñun fi ñu nekk nii léegi fi ñu nekk nii dañoo pare pour tourner réew mi yëpp Ousmane Sonko laajuñ ko essence laajuñ ko oto laajuñ ko tus ñun dinañ dajale suñ kortaago fukki dërëm ak 100 francs ba mën a wër réew mi yëpp fu sëriñ daara nekk dinañ fa dugg C'est le bon TV la ñuy àndal bu soobee yàlla. mais est-ce que nekkul fitna bi ñu leen di woowee aussi. ne da ngeen nekk nitu fitna. est-ce que discours yi ngeen di tenir nii du dëggal loolu. waa xam nga fitna moom yàlla ñi koy woo ci réew mi weesuwul ñi nga xamante ni ñoo bëgg a daganal troisième mandat yàlla nee na al fitna yonent bi nee na al fitnatu naimatun laana allahu man ayqazaha fitna moo ngi nelaw yàlla rëbb na ki koy yee. léegi nag ñan ñoo koy yee ñi yee troisième mandat ñooñu ñoo yee fitna te yàlla nee na wattaqu fitna laa tusibanna allazina zalamu minkum xaasa ragal leen fitna moom ay du yëpp di yeew ci bopp borom kon ñi koy daganal nii bu yeboo nañ xam ne lu ci mën a ruusee dinañ ci am responsabilité gis nga li doon jàll ay 2012 2011 loolu dafa yomb nga toog di layal Abdoulaye Wade troisième mandat ba ñu gañe ko mu dem rek nga doxaan ndànk ruubaat dugaat xoolal ñi doon xeex troisième mandat Abdoulaye Wade yëpp daganam daganul boo leen xoolee ñooy wër Macky Sall tey ba keroog am na ku ko wax boo xoolee Macky Sall tey ñi koy wër si taabalu conseil des ministres boo ko jëloon moom Macky Sall nga seppi ko teg Abdoulaye Wade da ngay dellu 2011 wala 2010. les mêmes têtes la. même tête ñoo fa nekk ñooñu rek ñoo fi nekk téye réew mi téye nit ñi bëgg ñoo fatt tarañ nag nañ ñu ko may. billaay lii lu ñuy xeex la ba dugg boîte vocale. xeex ba dugg boîte vocale. xeex bi nag lu xeex bi nekkut yematul ci kurus ak jàng kaamil ak jàng ay yaasin ak hasbunallah yemu ci de. ñun bu Ousmane Sonko wootee billahi lazi bu wootee dañuy wàcc te di nga fa gis sëriñ daara yi di nga fa leen gis ci doole dinañ dem gunge ko mu dem ñu gunge ko mu ñëwaat. lekk ceebam mais xeex bi fu ngeen ko teg ci diine ngeen ko teg wala ci seen nafsu bakkan wala l'islam moo leen digal. ku l'islam moo ñu digal résistance. loolu l'islam moo ko permettre. doomu aadama maanaam du ngeen dóore waaye ku leen dóor ngeen. ku leen dóor fayul loolu l'islam moo la ko may. wa jazaa'u sayyi'atin misluha képp koo xam ne Sénégal loolu lañ fiy taxé ko ku wax ne ku ma dóor ma fay ñu ne da ngaa violent. est-ce que duñu wax kii dóore rek mu bàyyi dóore bi loolu gën gaaw loolu moo gën a yomb docteur Abdourahmane Diouf démb bi mu toogee ci kanamu xalifa bi Cheikh Mahamadul Mahi Ibrahima Niass Kaolack loolu la ko wax nee na ko waxal Macky Sall mu bàyyi nappaate bi waxal Macky Sall mu bàyyi tooñaate bi waxal Macky Sall mu bàyyi tiitalaate bi ak jaay doole bi loolu la ko wax te loolu mooy dëgg képp kuy nitu diine am looy waxal Macky Sall loolu boo ko mënul na nga noppi. sëñ Abdallah looy tàggatoo. maa ngi leen di sant di leen gërëm vraiment daara ji émission bi gàtt na lool nag. macha allah waaw daara ji neex na. waaw yow nag doo fiy gëj. dinañuy gën di waxtaan point yi bu soobee yàlla di ñaan yàlla lu neex du doy. incha allah lu neex du doy di ñaan yàlla na gën a yàlla yokk kër gi bu barke yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla na kër gi caméra yi yokku nit ñi yokku lépp yokku xéewal yi yokku xaalis bi yokku. yéen a ko moom yéen a daara da ngeen xam ne fii seen kër la. incha allah bu soobee yàlla doomi daara yëpp dinañ leen wuy si bu soobee yàlla di woo sponsor yi itam nañ ñëw jàpp ci ndax lii itam ñi koy def dañ koy def si seen moyen yu fortaatu fii 100 francs xam nga gars yi sax gars yi waa daara ji waa daara ji ñii 1000 francs doo de soie bi rek ñii 1000 francs ñii voilà neel nag doomu daara yëpp ñu abonné C'est le bon TV. waaw man moom su ma demee loolu sama liggéey la. kon baax man keroog bi nga ko lancé. yaakaar naa ci ëllëg sa laa abonné. waaw yow de bokk nga ci njëkk abonné. te commentaire aussi. voilà boobu moom te sa émission nag mosuma raw wax dëgg yàlla yéegi moom da nga ma noppal sax da nga ma koy envoyé par WhatsApp. dëgg la ñoo ngi leen di gërëm di leen sant di nuyu gars yi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. noonu la demee gars yi lem neex na mais kenn du ko diwoo te ku naan butéel bi jaaxaan da ngay càpp jox sa morom mu càq waaye sama père Mansour Diop nee na ku juum ba diwoo ko heure boo melesti koo mu neex kon nag C'est le bon nag moo ngi noonu loo ci def baax na waaw boo ko diw la damay ragal we ñuy topp la mais daal lu mën a xew ñu ngi sant C'est le bon couture Pocho moo ma defal lii ku ci bëgg rafet na trop da koy dóor xam nga nice na am na feeling da koy dóor ku ci bëgg rek numéro am Sadik dina ko def ci bas d'écran bi ñu ngi sant aussi Sadik Capo Lyrics gars yi ku yor ñaari junni yoo maye comme ni ñu koy waxee mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV wan Elise jaajëf